asalaamaaleykum mbokk seen internet Ndiandiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñu ñëwaat ak yéen ci xibaar sport yi soxal nawetaan zone 9 commune Diossong. ñu ñëwaat ak yéen ci tey ci match yi doon am fee ne ci terrain municipal bu Diossong jamono bu Kébé Codé moo doon dalal Jokko de Kër Aliou dañoo nin 0 bi partout Samsam bu Ndiandiaye moo doon dalal Belende bu Njongoon dañoo nin 1 bi partout. ba tey loolu match de cadre la ñu ñëwaat ak yéen ci match de junior yi jamono bu Kébé Codé moo doon dalal Jokko de Kër Aliou forfait j'espère que comme ni koy tubaab bi di defee 3-0 la war a doon Samsam bu Ndiandiaye wolof ak Belende bu Njongoon dañoo niin 1 bi partout te terrain Diossong dañoo lakk waaw lakk de guerre. ñu ñëwaat ak yéen ci match de suba yi du tombe ak le 11 septembre 2025 Tabagui de Ndorong mooy dalal Jaraaf de Mbowen loolu mi ngi war a am 8h30 convocation Jàppo de Diossong mooy dalal Mbaar mi loolu mi ngi war a am 10h. kon gars yi ñu ñëwaat ak yéen ci match yi am ci ngoon gi buñ añee ba pare naan lawal deuxième comme ne sax xaar troisième Jàppo bu Njegeen mooy dalal Jamono bu Taaleen soxol ku Pastef dóor mu toog waaw kon looloo fu mu wàcc ci xibaar yu mujj jëm ci wàllu tàggat yaram soxal nawetaan zone 9 commune Diossong ñu ngi leen di ñaan képp koo xamante ne nii yaa ngi seetaan seen bii di Ndiandiaye TV ngay aimé vidéo yi te partagé ndax seen bi gën a am doole jërë ngeen jëf.